pour yéen seen mission mooy dara du baax Sénégal pour yéen seen mission mooy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dañuy échec malgré discours fin d'année bu am solo bi nga xam ni président Diomaye def na ko ak xemmemteefam ak yéenam ci Sénégal malgré prestation bu am solo bi nga xam ne ñu doon défilé def nañu ko muy 4 avril malgré gan yi nga xam ni am nañu leen ñu assister défilé bu am solo ak discours bu am solo bi nga xam ne jib na malgré sénégalais yi importance bi nga xam ni jox nañu ko ouverture yi suñu autorités yi malgré point de presse bi nga xam ni président Diomaye def na ko ngir bëri loo xamante ni bii leeral na ko ci Sénégal waaye toujours yéen a ngi continuer di xool lu négatif di xool lu bon di xool lu jaaduwul di xool lu ñaaw uniquement parce que da ngeen am envie critiquer moo wax la benn affaire yàlla suñu borom dafa bind doomu aadama ni dama ko bind comme ni mu ma neexee dama bind doomu aadama bi ahsani taqwim waaye tey doomu aadama bu ko neexee mu taxaw critiquer nit ci tànk bu dëng ci loxo bu dëng ci bopp ci nopp ci bët ci bakken ci gémmiñ segam li yàlla defar ba noppi nii maa bind nit ci bindin wi gën a rafet le nit ante na taxaw di critiquer nit ci lu mu manqué le ci wàllu cër muy joxoñ yàlla baaraam saaka kon nit surtout bi nga xamee ni nit la tudd muy nul n'est parfait alors bu fekkee dañu nekk ci jamono joo xam ni dañu bëgg a soqaliku dañu bëgg a développer dañu bëgg a avancer dañu bëgg réew moo xam dafay am naataange yow nga ni ma li ma bëgg a gis li ma bëgg a xool mooy lu bon ay échec laa bëgg a gis ci président Bassirou Diomaye Faye ay échec laa bëgg a gis ci Ousmane Sonko réew mu sëngeem laa bëgg a gis toujours da ngay génne négativité dem naa ba gis sax kenn ku def ci postam nii xanaa 40 et quelques milliards yi ñu doon wax ci wàllu armement ajitul wax ndax gis ngeen démonstration bi suñu way takk der yi def ak li ñuy génne ci wàllu armement quelle honte am réew bu ñu demee àdduna bi yëpp di jongante ci wàllu armée ci wàllu technologie ak avancement bi am ci wàllu armée réew yëpp di jongante ci ay way takk der yu am intelligence yu ñaw yuy liggéey ñu war di am ay matériel saa su nekk am budget am ministère di bénéficier wu ci saa su nekk bénéficier wu ci li ñu soxla ci ay jumtukaay ngir mën a def seen liggéey parce que sécurité moo sabab am réew mën a nekk ci jàmm stabilité bu fekkee benn démonstration nga gis tax ngay jéem a justifier ak di layal càcc gu ñu càcc alalu askan wi je pense respecté wu askan wi bu fekkee critique bi nga xam ni ki ne ci opposition critiqué na ko ci bavure bu amoon ci ay policiers ànd ci ak ay société civile ñu jëmale ko ci kaw ay manifestants loolu nga bëgg a jëlaat tey indi ko ni ñi doon critiquer tey amatuñu lu ñu critiquer ndax ñi ñu doon critiquer tey ñoo fi nekk saytu seen sécurité c'est-à-dire que peine perdue la Sénégalais yi xam nañu bu baax ni da ngeen di sóob xam nañu bu baax ni li ngeen di wax du dëgg ci yéen fii amul benn nit buy manifester xeex ak ay policiers fekk ñu bëgg a sacrifier sa opposant sa leader nekk ndax li mu ne ci opposition bi police def lu jaaduwul te doo ko dénoncer saa su nekk tey bu fekkoontoon ne président Diomaye dañu kenn du fi manifester kenn du fi nekk opposition di leen sonal bunu xataal leen intimider leen sonal leen heurtal leen yàlla mi ñu tim xam na ni ñëppay àndandoo dénoncer cette situation alors loolu moo fi nekkoon ci nguuru Macky Sall kenn tëbul dal ci kaw Macky Sall kenn dénoncé wul bavure policière kenn dénoncé wul ni ñu doon intimider nit ñi ak di leen sonal lu dul ni loolu dafa am alors amul ci nguuru Diomaye gisoo leen ko ñu attaqué gisoo leen ko ñu intimider gis leen ko ñu noggatu gisu leen au contraire ay nit dañuy continuer di saaga di def lu dul dëgg te kenn ñimiwu ko woon ci nguuru Macky Sall gis nga lu leen wax loolu lépp xam nañu ko lu ne ci seen ginnaaw xam nañu ko dil bu ngeen teg xam nañu ko waaye lu wér te wóor moo di ngeen dund fii ci Sénégal changement am ci Sénégal comme ni ñu bëgg Sénégal changer ko mu adopté ak ni réew yi bëgg a développer di doxee ñu adopté suñu doxalin comme noonu pour ñu mën a génn ci trou bi ñu nekkoon bëgg lu yomb toog muy dox
di tël-tëli comme yow dong yaa mën a xalaat te say xalaat dafa am limite bàyyi say xalaat dafa am limite parce que am nga làmmañ bu neex parce que constaté nga ni président Diomaye nee na gis naa Macky Sall jox naa ko cër au moins moom problème mais am na lu muy def ci suuf nga ni lay ni président Macky Sall mu ngi def ci suuf mais yow mi nekk ci kaw defoo dara kan moo ñu mee taxaw ni Sénégal bi Diomaye falo ak léegi ci 1 an defu fi dara loolu foog nga ñime yàlla foog nga ñàkk respecté ñi lay liir wala ñi lay dégg kan moo mën a méngatle démonstration ci défilé bu am ci 4 avril nga indiwaat loolu naan yéen a doon critiquer policiers yi yéen a doon critiquer armée bi ngeen nekkee ci opposition bi kon xam ngeen ni li ngeen doon wax amul kan moo dundul persécution mitital bavure policière ci nguuru Macky Sall kan moo ko dundul da ngeen bëgg ñu bañ ko dénoncer est-ce que loolu am na ci nguuru Diomaye ngeen bëgg duñ ko saluer mais toujours pour yow sa débat neex pour nit ñi dégg la ma ni critique bu ngeen critiquer ñun ñoo leen dàqoon a critiquer Macky Sall fuufi ndolle mais duñu ci laxas fen duñ ci laxas bëgg siiw duñ ci chercher buzz bala ma jooy jàpp ñu naan diw moo téye buzz parce que da ngaa taxaw publiquement ni Ousmane Sonko day fen parce que da ngaa taxaw publiquement ni Diomaye waxul dëgg parce que da nga taxaw di saagaay autorité xam nga ni loolu mooy wane ni rupture am na parce que mooy wane ni exécutif dugalul loxoom ci judiciaire parce que bu ko ci dugaloon say tànk du ñu laal suuf ñun fekke nañu nit ku def émission ba noppi génn plateau ñu dàq ko poste en tant que directeur général ñun fekke nañu nit ku def émission laataa muy jeex ñu fekk ko foofu taxañ ko yóbbu ñun fekke nañu nit ay policiers ñëw toog ba nit ki def émission xam ni dañu koy jël si ba mu annoncé ci fi mu toog ci émission ni policiers yaa ngi ci bunti bi pour jàpp si ma loolu ci nguuru Macky Sall la fi lañu fekk ñun ñëpp tey nag da ngay toog saaga ba noppi def lu la neex ñu bàyyi justice mu def liggéeyam ni mu mel ni mu jaadoo ni mu rafete nga foog ni da nga am ndam da nga téye buzz nga foog ni da nga def njàmbaarte nga foog ni da nga wax dëgg waxoo dëgg defoo njàmbaarte et nit ñi nawuñu la parce que ñun ñoo la dàqoon a critiquer fuuf te ba tey dañuy critiquer ñu ngi wax ci ndox mi ñu ngi wax ci agriculture man yàggul def naa benn vidéo spécialement Mabouba Diagne ni ko doxaloo mbay mi Sénégal boo fi éliminer agriculture familiale mooy ne comprendre compatible ak agriculture Sénégal ñaata yoon lay interpeller Cheikh Tidiane Dièye ñaata yoon lay interpeller ministre du commerce fépp fu ma gis ni am na faille je dénonce ci côté collectivité territoriale yi je dénonce et noonu laa mosoon di critiquer nguuru Macky Sall nguuru Abdoulaye Wade waaye jamono jooju yéen fu ngeen nekkoon jamono jooju yéen fan ngeen nekkoon mais jékki-jékki ni lay ni cëpp ñu Ousmane Sonko du am jàmm Diomaye du am jàmm choix wu sénégalais yi faale wu ma ko choix wu sénégalais yi respecté wu ma ko fii benn nguur du fi neex damay continuer di xëpp suuf tout le temps pour ñu fi nekk bañ a def résultat mais loolu dong moo lay war ni Sénégal am na rupture yàlla xam na ni kenn ñimul woon def li ngeen di def tey ci nguuru Macky Sall parce que xam ngeen ni nguur gi fi nekk du impliqué wu ci wàllu justice si on a un président de la République buy taxaw di wax naan bëgg nañu justice def liggéeyam bëgg nañu justice doxalin donte temps wu justice du temps wu politique mais bëgg nañu justice doxal temps bi nga xam day méngoog ni ko askan wi bëggee parce que askan woowu moo tax existence gouvernement am moo tax existence justice am moo tax existence mooy nation bi en tant que tel loi yeeg gouvernement yeeg justice yeeg législature beeg lépp dafa fekk aw askan am ba noppi peuple alors peuple boobu ñoom itam dafa am lu ñu soxla li ñu soxla mooy ku ñu xam ni dafa jalgati yoon def liggéeyam comme ni mu jaadoo ku ñu xam ni da nga dëngal yoon def liggéeyam comme ni mu jaadoo mais loolu toujours sénégalais dañoo nga xam ni léegi exécutif du melewu ci doxalinu judiciaire et loolu la ñu soxla loolu mooy démocratie mais loolu mooy rupture mais loolu da ngeen yéen doo leen ko gis toujours yéen a ngi xool Ousmane Sonko def benn jéego pour ngeen mën a dal ci kawam Diomaye génn benn kàddu ngeen nekk di critiquer toujours ngeen di fexe
ni Diomaye ñàkk déggoo ak Ousmane Sonko mais Diomaye a été très clair, le président de la République xam na bu baax tànk yi ngeen di dox xam nañu bu baax ki leen yónni xam nañu bu baax li ñu leen yónnee xam nañu bu baax mission yi ngeen di dox li ngeen bëgg du antu parce que sénégalais yi duñ leen ci fekk si parce que sénégalais yi duñ ci ànd ak yéen da ngeen a waxoon ni bu ñuy voté loi d'amnistie bi du sotti ci assemblée nationale vous voulez faire revenir 23 juin lan moo tax li ngeen bëggoon sottiwul lan moo tax antuwul majorité sénégalais yi ñoo def seen choix benn làmmañ bu ngànd di wax di tëltëli bu taxee nga foog ni état dafa reculer nax nga sa bopp au contraire ñi am xel dañu gis ni dañu am état de rupture boo xam ne du ñu permettre exécutif muy melewu ci wàllu justice ni muy doxee et loolu lañ doon xeex te loolu la ñu bëggoon ñaata yoon la ñu tooñ ñu dugal ko kaso tuumaal ko ci lu dul dëgg mais phénomène yooyu moo fi jeex et ngeen ni loolu du dara loolu duñ ko boole ci ay réalisations yu Diomaye et ngeen loolu duñ ko boole ci wax ni Sénégal am na rupture Sénégal def nañu ay jéego ci wàllu démocratie et ngeen loolu duñ ko boole ci ni Sénégal def na jéego yi am solo ci wàllu surtout respect des droits de l'homme toujours critiqué defe naa ni ñetti waxtu yi nga xam ni Diomaye wax na ko jàkkaarloo taskatu xibaar yi benn point boo ci jël da ngay gis benn président bu xam réewam bu lucide bu respecté ni muy waxee respecté aussi ñi muy waxal xam ni ñi muy waxal am nañu xel ñi muy waxal bu ma ko waxee du taskatu xibaar yi nekk ci kanamam di ko poser ay questions mais sénégalais yi nga xam ne ñoo koy déglu te fal ko da ngay yëg respect bi nga xam ni jox na leen ko mais yéen seen yoon nekku ci yéen toujours lu bon ngeen di gis et loolu ngeen bëgg a gis ngeen foog ñu loolu dina jàll réew mi dana dox réew mi dana changer déjà mu ngi commencé changer réew mi sàcc dootu fi am pala ngi ngeen di nas du sotti du jàll parce que majorité sénégalais yi ñoo fal ñi fi nekk te gisaguñu lu tax ñu folli leen benn at ci réew bu fënëx bu mel ni Sénégal nga fal ko nit et di séntu mu defal le résultat li ngeen am bu leen doyul doo leen am laneen du leen am laneen Pape Malick Ndour nee na président am na yéene ci li nga gis ci kaw ni bëgg nga def au fond xam nga ni mënoo def yéen yéene mën a def yéen ñi ñu jox ay milliards pour ngeen tabaxal ñu ay dag muy domaine agricole communautaire xaalis bi ngeen sàcc ko ñu koy wër ñetti at mënuñu ko gis xaalis bi ni meng te mënut a génn te ngeen am ci ay part de responsabilité et xëy na kon yéen a man yéen ñi dig ay junni ndaw liggéey mënu leen a am liggéey xëy na kon yéen a man yéen ñi bàyyi ba folleeku di soog a signé ay contrat ak di soog a embauché ay nit pour jaxase peuple bi ak nguur gu bees gi leen di remplacer yéen ñi dem ba folleeku di continuer di signé ay contrat xëy na kon yéen a man Pape Malick Ndour nee nga Diomaye manul yow yaa man xëy na yow yaa man ak poste de responsabilité yi ñu la dénkoon yépp yow wax ñu sa ay réalisation wax ñu lan nga def yow da ngay taxaw nga wax ñu lan nga def yéen a am complexe FMI ba tax ngeen def ci ndëgër laay toujours pour def ko outil bu ngeen di xeexe contre nguur gi fi nekk mais nguur gi fi nekk amuñu complexe FMI gis nga nit ñi taxé les nit ñi politicien taxé les nit ñi kuy défendre Pastef taxé les nit ñi suñu yoon nekku ci da ngeen fi nekkoon mel ni jimboor yi di def lu leen neex capacoli nit ñi am benn outil bu ñu leen xeexe bu tudd projet bi Sénégalais yépp adhéré ci xeex ba jële fi Macky Sall mi nga xam ni dañ ko doon wax naan ko président à vie Macky Sall mi nga xam ni dañ ko doon wax naan ko amal ñetteelu mandat Macky Sall mi nga xam ni dañ ko doon wax gëmmal dóor doxalal ñu am benn outil dong buñ ko xeexee muy projet bi Sénégal yépp adhéré ci ñu follee fi Macky Sall et ngeen bëgg ni fii ak benn at donc da ngeen di sàppil li Sénégalais yi gëmoon te taxamtiku ko saboté ko sikkal ko xajamal ko tilimal ko saltel ko pour ñu weddi loolu non du ñu weddi loolu parce que yéen lañu gëmul parce que yéen lañu gëmul continuer leen ci seeni ay débat xoolal ku mën a dajjeeku na dajjeeku ku mën di wax di tël-tëli kenn bañ a téye sa gémmañ nekk ci xoolal
mënoo leen a fexe ba rupture bi am Sénégal ñu xajamalaat ko kenn du jëfandikoo kàntan ci yéen waaye wolof daana wax naan waxkat cig ma tey bisa ngay ñëw mu làmb ginnaawam sax ni bii du sama bos xam nga nu muy mujjee waa penc ma xam ni waa ji yamatul ci wax dong waaye dafa tàqalikook sagom dootu fa jar benn dërëm li am avant défilé bi ci discours ci défilé bi après défilé bi disponibilité président de la République li am daaw ak ren ci ay démarches ci rupture ci réalisation ci ay jéego ci vision ci xalaat ci xemmemteef gi ñu xemmem Sénégal un président de la République bi xam responsabilité am ni man maa waat ni duma jalgati te duma seetaan keneen kuy jalgati man maa waat ni duma jalgati te duma seetaan keneen kuy jalgati ngeen ni ko fokk nga jalgati parce que daañu la saaga wax la lu jaaduwul nga activer justice pour rupture bi du mën a am parce que kaas ngeen la fait mu nekk président conseil supérieur de la magistrature fu nekk dugg ngeen fa pour xajamal démarche am ak doxalinam peine perdue lu wérte wóor moo di ni Sénégalais yi tey lañu gën a am choix te dëggal seen xemmemteef ci ni liy soppi Sénégal mu ngi ci projet bi et ñu dem xoolal jantu digg bëccëg lay doon fi may jeexale ak yéen dafa am ñaari lëndëm yu ma bëgg ngeen xàmmee ko lëndëmu fajar ak lëndëmu timis dañoo niiroo ay jumelles lañ dof mënu leen xàmmee dof mënu leen ràññee gis nga boo leen méngatle ñoom ñaar di nga xam ne duñu benn parce que lëndëmu timis guddi la jëm day gën a lëndëm lëndëmu fajar bëccëg la jëm day gën a leer xëy na nag yéen mënugu leen a xàmmee ñaari lëndëm yi loolu moo tax ngeen nekk rek ci diggante boobu di làmbatu xamu leen fu leen jëm un jour viendra di ngeen xam ni Sénégal dañ ko teg ci ay loxo yoo xam ne ñi ko téye lëndëmu fajar la ñu nekk lu ñu gën a avancé jant bi gën a génn yëf yi di gën a leer ub seen gémmiñ ngeen di def ça c'est sûr lépp lu leen taxawee comme position nit ñi leen ko gënoon a mettile fop mais dañ ci lalul woon intérêt dañ ko tegoon ci intérêt général muy njëriñu askanu Sénégal moo tax xeex bi jaraloon ñu lu nekk ba ñu indi changement tey ngeen ni dara du baax dina dox dina neex yaa ngi jëf mbokki ci ànd beeg MMD Média abonné leen suñu chaîne jot suñu ay vidéo seen ay commentaire aussi ni ki itam ngeen koy like dinañu gën a dooleel bu baax yaa ngeen jëf